مثل اسمها بجاي خير من نبات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. bokki jullit yëpp bokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen jottali nuyoo sang bu tedd ba Cheikh Mouhamadul Mountakha akuk cantam akuk ñaanam mboolem taalibe yi te ñaan suñu borom mu yàggal ko fi lool te may ko ak wér ba li mu yéenee liggéey sëñ bi lépp mu defe ko nam ko bëgg tan ànd ko ak moom ci barkeb Sëriñ Tuubaa di leen jottali nuyoo Cheikh Mouhamadul Habib moom Cheikh Mouhamadul Fadal mi nga xam ne mooy jëw ñu Tuubaa ci kanam di nuyu bokki taalibe bi yëpp ci jataay bi ñu jiital sëriñ Cheikhul Xadim Mbàkke mi fi nekk moom sëriñ Abdul Karam moom sëriñ Xaafiya di doom ci nun ndax nun yàlla dafa dogal dañuy doomi mag askanu Mbàkke wii nu bokk daanaka ay doom lañ ci am ak i mag waaye amatuñ ci baay loolu la yàlla dogal ndax bu doon ci bokk rek sëñ bi moom lenn amut ci njariñ lu dutug taalibe bi waaye bu doon bokk dañ naan sëñ Tuubaa sunu baay la ndax sunu waajur seen ñaari waajur bokk wenn waajur noonu rek lan demee sëñ Mbàkke Kajoor ak maam moo ant sali ñoo bokk maam Balla Aysa maam moo ant sali waajur sëñ bi sëñ Mbàkke Kajoor ju sama waajur noonu rek lan bokkee kon sëñ Cheikh mi waajuram laa ndax maag sëñ Abdou Karam waajuram suñ ñaari maam yu góor yu suñu waajur bokk benn baay kon ñu ngi koy moo tax ki doon wax moom sëñ Abibu sëñ Fallu juumut waaye sëñ Abibu sëñ Fallu yàlla dogal na may waajuram kon loolu mooy bokk gi sëriñ bi nag moom dara da cee amut solo lu dut jaay la nga ca bokke jënde ko ak taalibe sàkku nga moom loolu la moo nu bàyyi ci liggéey bi waxuñ ko ngir wane ak bokk dañ koy wax ngir leeral ci ñi xamul rek ginnaaw loolu nag sëñ Abdou sëñ Seexu ñu ngi lay nuyu te bég ci jataay bi ci wet liggéey yéen wetlu ci jataay bi te ci sant bu baax ci fekk gi ñu leen fekk daje gi ñu fi yàlla dajale waaye di nuyu bokki taalibe bi yëpp bokki daara si ngooñ yëpp di ci jiital sëñ Abdou Diop mi nga xam ne mooy jëwriñ ju mag ji ndax ni ñu ko waxee moo yowoon liggéey bi doon ko doxal ba mu agsi fii mu tànn ci bokki taalibe yi ci ñi ko féete ak ndaw mu jox leen ko ngir ñu wéyal liggéey bi kon moom it ñu ngi koy nuyu di fab nuyoo boobu di ko teg ci loxoom mu jàllale nu ko ci mboolem jëwriñ yi ci sëriñ Diouf mi nga xam ne moom la ko teg ci loxoom sëñ Moustapha Mbaye mi ki topp ak sëñ Ahmad Dieng ak mboolem nag bokki taalibe yi yëpp yi ñu ko àndal yëpp di nuyoo Touba ci kanam it sëñ Ahmad Dieng mi nga xam ne moo ko jiitewaat fii moom it ñu koy nuyu moo ñu àndal liggéey bi yëpp ci lomb ak jaay bi yëpp bàyyi fenn ay rawatina na waa daara si ngooñ ji di sant ñu àndal ñëpp tàmbalee ci sëñ Mat Taal mi doon wax te kàddoom yi doy sëkk kàddu yu soññee ak sëñ Mat Diouf waaye jëw yi ñi nga xam ne bàyyikoo nañ fa neen ñëw teewe si ko te bokk ci liggéey bi sëñ Xaasim Diop jóge ba Mantois sëñ Yaaram Fall Bérésia sëñ naa wadd bàyyikoo Milan ñoom ñëpp ñu jëw yi ñu Tuubaa ci kanam ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu te di leen sant di nuyu toorul xasida gi nga xam ne ñoom lañ fekkoon ñuy jàng xasida di lu am solo waaye yàlla def ci nu gis ci lu dal sunum xel te rafet loonu njort mooy ay tuut tànk ñoo ko ŋànk kon te tuut tànk moom lépp lu mu ŋànk xel mën naa daal ci ne luy jëm kanam la kon mel na ne ginnaaw am nañ pëstéefu liggéey bii ñu di ko taxawee sun xel daal na ci ne buñ leen gisatutoon ni danañ wéyee liggéey bi insha allah te liggéey lu islaam woo ta taxaw di ñaanal ko sant sun jàmbaar ji Cheikh Mouhamadou Mourtala sun borom yàlla na nu ko yàlla fayal barke bi Sëriñ Tuubaa sëñ maam mi fi bàyyi muy wéyal liggéey bi yàlla na ko yàlla kàttanal moom mbooleem ñi mu ko àndal ndax jataay bii barab bii yaakaar naa ne ku fi ñëwut it dégg nga ko ba tàyyi daara si ngooña moom lu yàgg dégg la njëkk nu fii ñëw donte sax xëy na bii du sunu yoon wu jëkk waaye dégg nañ ko ba tàyyi mu mel ne pas-pas ak itte ju kawe moo ko indi fii ndax ba ko sëñ bi sampee bàyyi ko fi jox leen ndigal bu ngeen yeexu soon du agsi fii te am na ñoo xam ne niñ ko waxe
ba ñuy jógee ci réew mi di ñëw seen xam-xamu diine ak seen alxuraan melutoon na mu war a mel te ñëw nañ fi jàng ko fi ba xam ko fi loolu rek doyoon na ab liggéey sëkk. loolu kon dañ leen ci sant nag yéen ñi nga xam ne ginnaaw bu ko sëñ bi taxawalee ci yéen seen loxo la ko bàyyi ngeen doxal ko ba agsi fii li ngeen ci dolliwaat itam mooy bëgg koo yàkkali ba tax ak ngeen jëndaat yeneen barab yoo xam ne bëgg ngeen ko cee dolli ñu bëgg koo yàkkali pëstéef yooyu ngeen def ak itte ak seen jom fab seenu ñàq def ko ci nga jëmi sëñ Tuubaa waaye nag wëccu leen ko waaye la ngeen ci yéene bëgg ko yàlla na ngeen ci am lu ko kawe ci bakki sëñ Tuubaa te it bay ba ngeen rafet njort te seen xel dal ci ndax la ko indi ba fii dana ko yóbbu fa ngeen ko bëggee incha allah na ngeen xam ne seen yoon néew ci lépp sëriñ bi sëñ bi nag moom bu lay liggéeyloo day féete woo coono ba bàyyee la sag ba mu mel ne yaa koy def te fekk defoo ko ndax barab yii kat lu mu jaayante woon ak boromam ba mu nekkee ci géej gi suñ borom nangul ko may ko ba noppi la mënutoon a ñàkk ci biir tubaab yi sëñ Tuubaa am fi loraañ ko lu ñëpp di teg seen bët loolu bind na ko ci ay mbind yu bari yoo xam ne la muy tegtale mooy dana not tubaab yi not goo xam ne dana nekk seen biir di fa def la mu bëgg a def te tubaab yi duñ ko sañ a aaye loolu nag seen barab yi moo ko dëggal ndax ñii fii nii ba ngeen koy jënd ak feneen fi ngeen jënd ña ko doon liggéey lii ngeen fi def taxutoon ñu liggéey ko loolu taxutoon kon su ngeen jotee ba ci liggéeyal sëñ Tuubaa day lu sëñ bi fàgg woon muy seen tawfeex yéen ñi dajee fàggu téef ba nag ngeen waaw sant yàlla bu baax te gën a góorgóorlu nan bokk sant yàlla bu baax te gën a góorgóorlu damay wax ne alxuraan ji ñu fiy jàng ak xasida yi tubaab yi buñ xamoon loolu njariñ li muy jariñ ci réew mi luñ amati yéen jox leen ci kon nañ leen di fay ngeen di ko jàng ndax jàmm juñ am ci àddina alxuraan ak xasida yi moo leen ko may kon dañuy santaat bu baax a baax waaye daaway si ngooñi gépp ci seen pëstéef ak seen itte ci liggéey bii nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mourtala taxawaloon na ko muy liggéeyu lislaam mu bàyyee leen ko ngeen sàmm ko agsi fii te dañoo wax ne ku yokkut wàññi nga waaye nag yéen wàññiwu leen da ngeen a yokk ndax bu dee njàng mi ngi yokk bu dee kër gu xasida geenu jàkkaarloo ngeen ko fii liggéey di ci liggéey sëriñ bi loolu ak yokkute la bu dee barab yi ngeen jëndaat ak yokkute la kon yéen jaageen jëf yal na leen sëñ Tuubaa nangul yal na nu sëñ Tuubaa boole nangul ñi fi teew ak ñi fi teew ñëpp amel nañ leen ak cant amel nañ leen ak ñaan gi nag duñ ci sori moom dañuy bàyyi sëñ bi rek ndax buñ ñuy ñaanloo sëñ Tuubaa rek tax te moo nu gën a xam suñu bopp gën leen a xam seen bopp kon alhamdulilah bi alamin nan fab lépp delloo sëñ bi kenn ku ne daal la mu bëgg na xam ne moom sëñ bee ngi jàkkaarloo ko xolam te na mu ko bëgg dana ko ne defee la noonu incha allah li ci des nag muy liggéeyu Touba ca kanam ñu ci sant yàlla bu baax moom di ci sant sëñ Touba ginnaaw boo xam ne Cheikh Mamadou Fall yëkkati na ko ci xalaatu ñaari millions muy kenn ku nekk di joxe ñaari téeméer ñu am weer wu ne ñaari milliards at mu ne doon 24 milliards ñu koy def Touba loolu yaakaar naa képp ku sab xol bëgg sëñ Touba boo ko déggee sab xol dana ko nangu bañ ca amee ndigalu Cheikh Sidi Mokhtar itam ànd dem Cheikh Mouhamadoul Mountakha yàlla na fi yàgg tëwér boobu Cheikh Sidi Mokhtar ngi fi mu wax ne moom liggéey bu yomb la waaye nag aajo na li ko sëñ Ahmad Dieng doon leeral ak jot ak itte ak pëstéef loolu rek moo koy àggale fi ngeen bëgg daal ne bokk naa daal di laaj liñ at mi li ñuy joxe ñu ne ko 12000 at weewu na ñaar téeméer 12000 mu daal di koy joxe daal ne joxe waale na juróom-ñeenti saadix yoo xam ne yéene nañ te mënuñu bi mu demee ba Cheikh Sidi Mokhtar jóge fi mu yor liggéeyu sëñ Tuubaa bi dafa wax ne la ma daan def dama koy yokk juróom-ñeent laa daan joxe léegi nag juróom-ñeent laay joxeel muy téeméer ma boole saa bopp muy téeméer loolu lay Cheikh Mountakha di def liggéey bu sëñ Tuubaa di def noonu nag képp ko yaakaar sëñ Tuubaa yaakaar naa booba liggéey woo caa dellu ginnaaw kon ñu ngi leen ci sant bu baax nag ci li sëñ Ahma leeral ci bi mu ko indee ci daayira bi sëñ Abdou yéen ni ngeen ci daal di doxee waxtaan ci ànd ko dugal ko ci biir liggéey bi ndax soññee bi kat weesu wutoon li ñu doon wër lépp bëggoon waa ko sëñ Tuubaa yëpp ak te dongay sëñ Tuubaa yëpp ak daayira yi sëñ Tuubaa yëpp ñu xam ne Tuubaa ci kanam du ab daayira mbir la moo xam ne nii képp ko yaakaar sëñ Tuubaa ci nga bokk ak foo mën a jokk ndax képp koo xam ne mënoo jël sa wàll ci Tuubaa ci kanam nga bokk te benn taalibe sëñ Tuubaa bu yaakaar sëñ Tuubaa bu mën a jël wàllam ci Tuubaa bu xalaata jël wàllam ci Tuubaa amut sëñ laa dafa ma sa wax ne Tuubaa dëkk bi Tuubaa ak waa Tuubaa daan ne Tuubaa nag mooy dëkk bi ak li ko wër waa Tuubaa nag mooy ñi yaakaar sëñ Tuubaa ak fu ñu mën a ne ci àddina bi kon ñëpp waa Tuubaa lañ kon ñi ngi sant ñi nga xam ne ñoo yor liggéey bi jiite sëñ Ahmad Dieng di jàmbaar yoo xam ne moom ñun ñëpp xam nañ pëstéefam ak itteem na waa Tuubaa ci kanam gi àndal waxtu wu ne kàddu sëñ Ahmad Dieng gën a kàddu soññee lay doon ñu ngi koy sant bu baax di leen ko seeral di santaat yàlla di gën a dalum xel ci yéen itam cant ngeen ko sant ak seeral si ngeen ko seeral ci liggéey bi
di sant sëñ Mat Diouf moom it noonu la ci mel bokk ci daara ji waaye moom it di jàmbaari Touba ci kanam goo xam ne waxtu wu nekk waa Touba ci kanam gépp dañ ko bàyyi xel nga pës yëfam ak itteem ak xalaat yu am solo yu mu indi ci liggéey bi sëñ Mat Taal yaakaar naa soññee bi moom daanaka mëneesu cee doole dara ndax moom li mu soññee dafa doy sëkk te matale kon bu dee jàmbaar yi ñu ànd suñ xaas ak suñ yaawam Fall suñ la am ni ma ko waxee ñoom ñëpp ñu taxawal Touba ci kanam ñoom ñëpp foofu lañ nekk ñi nga xam ne ñoo féete si ngooña itam yor bolo yi wala ñoo féete bergu bon wala ñoo féete yor bolo yi di ko jaay ñooñu ñu ngi leen di sant bu baax a baax te di leen gërëm te di leen jaajëfal soññee dafa mënta ñàkk wa sekk fa ina si karatam sama fàttali yàlla moo waxoon yonent bi ne da fàttali jullit ñi dem dana leen jëriñ dama koy misaal ci lii ñuy def dafa mel ne nodd gi ñu doon def léegi bi waxtu yu jullee xam nañ ne gee jot na war nañoo julli waaye faw ñu nodd ngir fàttali ko nit ñi ak soññ leen ci ñu waajal ko lu baax lu ñuy def lu ne loolu lañ jublu ci soññee gi waaye xam nañ ne yéen a ngi ci di leen santaat bu baax ci jiitu gi nga xam ne itam jiitu ngeen ko ci liggéey bi loolu moom wa saabixoona walaayka mu xaraboon loolu tawfeex ju leen yàlla defal la ndax liggéeyu sëñ Tuubaa ñu ne lombar jaa ci jiitu waaye ñu ne biir lombar jaa berga boo ñu ne si ngooñaa ci jiitu ah daaw ji fi ñoo fi jiitu loolu si moom seen tawfeex ju leen sëñ Tuubaa defal la waaye fexe leen nag ba bu leen geesu bu leen dellu ginnaaw fexe leen ba waxtu bu ñëwee jiitu leen xas ngeen ne ca kanam fexe leen ba bu leen nekkaat ca ginnaaw mukk loolu nag mooy ñëpp def ko seen itte kenn ku nekk xam ne lii itte sa ittee di ko soññi ña nga ko mën a soññ di ko soññ ña nga ko war a soññ kenn ku ne sa njaboot nga di leen ciy soññ ñi fii ak ñi ca Sénégal say dëkkandoo say xarit say di jàmm ñi ca man di def ñi ca mënul nga defaaleel leen roye ko sëñ Muntaxaa ci jëfam jooju sëñ Jóom mi wax na ko sànq ne mbooloo lay daggaaleel loolu nag jàpp naa suñ Xaasim Jóom mi am na xalaat bu mu ci daan joxe boo xam ne buñ ko defoon léegi tey liñ bëgg ñu am ko muy kenn ku ne gëm ne lu gàtt gàtt war ngaa joxewaale ñeent nit ak yow muy juróom buñ ko doon def léegi tey ñu am liñ bëgg mu mel ne nag Touba moom ñun ñëpp noo ko bokk xam bokk ci am yëg-yëg ak gis-gis ci ne dëkk la boo xam ne li sëñ Mat Taal doon wax ba sëñ bi di ñaan lam ca doon ñaan booba ku ko xool itteem ju kawe ak xam yàlla moo tax muy wax loola di ko bind waaye booba xelum doomu aadama mënta nangu ne loolu dana am Touba waaye boobu mi ngi jàkkaarloo moom ndax moom daa wax ne lépp lu ngeen gis ma bind di ko ñaan dama ko bind muy tegginal waaye dañ ma ko may ba noppi ma doog ko bind ndax rus na maa yàlla yàlla lu mu jox kooku nag kon xam na ne lam doon ñaan xam na ne dana am yàlla na ñaan nga bokk ñu bokk yàlla nañ bokk ci ñam yi nangoo ci ñoom waaye bu mel ne Touba àgg na foo xam ne ñun taalibe yëpp war nañoo am pas-pas ak itte ju toll ne la sëñ Touba jaayante woon ne du ma tàllal sama loxo ab Touba ba ko nasaraan di ko laaj lenn ñun taalibe sëñ Touba yi foofu la ñu war a nekk Touba daa manqué ndox ñu naan état lañ ci xaar wala Touba mbedd yi day taa ñu naan état lañ ci xaar loolu war nañ koo weesu ñun waa Touba war nañu sa tàllal suñu loxo ab état wala bailleur de fonds wala kenn koy defar dëkk naan koy defal suñu dëkk bi te ndax li fa mat a fàggu lépp sëñ Touba fàggu na te la koy def muy alal xam-xam sëñ Touba am na ko kon dana doy waar loolu màggalu Touba ñëwal ci naan Touba daa manqué ndox te nun taalibe bi sëñ Touba ñu di ko dégg suñuy nopp di ko dundum te man koo saafara te saafara ko loolu gàcce la ci noonu te mën nañ ko nag ndax doole doo nga koy def alal la koy def ak xam-xam te sëñ Touba am na borom xam-xam kon Touba ca kanam yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ci doon dox jaay ngeen jëf waaye nag yokk leen ko lu ngeen man te soññee ko lu ngeen man te xam ne kat suuf Touba sëñ bi daa waxoon ne ci njëriñ ku faatu ñu tibb suuf di ko jox di ko ci ñaan loo mu wax fu ñu ko denc ñu mu ne Touba mu ne ko wàcceel suuf si kuñ denc Touba du ma ko ñaanal ci suuf suufu Touba moom may defal ci am ñëw laa cay def suuf soo xam ne kuñ fa suul nga taxe nag damay wax ne bala ngaa dugg te biir suuf sa war ngaa def ci kaw suuf sa luy tax boo ci duggee suuf sa mën a seere na yow liggéeyal nga kon nun nan fab suñ lépp gën koo jëme ci sëñ bi te jàmbaari yoon bi kat maam Cheikh Fall dinaa ko faral di wax ba ko sëñ bi yónnee di ko wàccee Cheikh Ibrahima da ko ne man du ma wàcc ndax sëñ bi Cheikh Ibrahima dafa tawat ju metti ci njëriñ sëñ bi ñu wax ko sëñ bi yabal fa ndaw di ko yónni ne ko kaay seetal dama Ibrahima Fall dañ mën ne daa tawat waaye boo demee nee ko lu koy metti ci yaram wa liggéeyal ma moo ko yóbbe waaye bis nekk tey wàccee naa ko na wàcc noppalu ndaw lay dem mu ne ko waaye nag nee ko na ma wutal sondeel suma liggéey la yonente bi sallallahu alayhi wasallam boobu sëñ bu daa bind sondeel lay taal ba ndaw la ñëwee wax ko fekk daa tawat Cheikh Ibrahima ne ko nga ne jërëjëf Cheikh Ibrahima ne ko nga ne sëñ bi dafa ne naa wàcc mu ne waaw mu ne ah Cheikh Ibrahima ne ko sëñ bi dafa ne ma wàcc mu ne ko waaw mu ne ko ah lu mu la wax nga ne ma wutal ko sondeel mu léegi ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ko waaw mu ne ko sëñ bi damaa cax sëñ bi wàccegul moo ma njëkkoon a tàmbali te wàccegul di ma wàccee nee ko Ibra Fall nee na su wàccee daa wàcc jaat dugg ci bàmmeel
daal di ko ne nag dana nga seet si ma damaa tawat mu ne ko waaw mu ne ko lu mu la jox mu ne ko man de joxuma de wax dama leen demal seeti ko mu ne ko yaa gisul lim la jox waaye am na lu mu la jox de lim la jox ci sa bët yi la ko def bi nga ma xoolee rek laa yëg loolu nag mooy tax kooku nag mu am pas-pas moo xam sëñ bi ndax dane woon sëñ bi ëpp nga ab sëriñ waaye sëriñ dong nga fi dajeel mënuñ laa wooye na ne nu sëriñ moo tax sëriñ waaye ëpp nga ab sëriñ waaye ñun ñi kat matuñu lay dong waaye ñoo fi nekk amuñ beneen pexe amut matuñ lay dong waaye noo fi ne kon sëñ bi tawfeex la du ñu nu yàlla defal kon war na noo gën a fab suñ itte yëpp jëmee ko ci liggéeyal sëñ Tuubaa sëñ bi nag ay bëggam yi rekk la woon yàlla yonente bi alxuraan Tuubaa loolu wu ci leneen yàlla yonente bi alxuraan liggéey na ci loo xam ne ña ko njëkk kenn mosu ko cee liggéey ñu ko mujj kenn mosu ko cee liggéey te kenn dootu ko ci liggéey Tuubaa nag moom nun taalibe yi noo ko liggéeyal suñ ko xamee ak suñ ko xamut ndax kat lim koy bëgg ak lim ca doon sonn dañ ko caa natt bu metti juróom-ñaar at képp la fa dëkk suñu doomam ne ko Tuubaa danga koy génn ndax aaral naa la ko ba musiba du la fekk te lii nga bëgg mu yoonu géej gi mënta ñàkk ngir nga bëgg nga am li nga bëgg te loolu du la fekk Tuubaa gi da ngay génn Tuubaa mu génn Tuubaa dem sañ ci Mbàkke Bari nekk fa ab diir ñu jële ko fa yóbbu ko ci géej gi bañ ko fa jëlee andi ko tuuti la fa nekk daw ma naan la ko maam ci yaxna sancal juróom benn weer la fa am jóge fa daal dem ñu yóbbu ko gànnaar mu am gànnaar ñetti at ñu jóge fa jële ko fa yóbbu ko ci yéen Jolof ci mu am fa juróom-ñaar ba mu fay jógee di dem ba mu tolloog Tuubaa suñ borom da ko ne sa pàkk bi day ngi nii waaye sa bët bi képp ba ci dalee nga ñàkk sa liggéey bépp loolu am natt mënu koo gën a wees pàkk baa ngi nii waaye sañoo koo xool sax waxuma laan di fi jàdd waaye xool ko képp bu ko def nga xam ne que sëñ daal Abdourahmane loolu la jaar daal di dem Njaaréem muy bi ñu ko jëlee Jolof di ko yóbbu Njaaréem diirub lim nekk Njaaréem mës sa ñëw Tuubaa benn yoon la masa waaj bëgg caa ñëw na ba nga bu wàññi ko suñ borom jox ko ndigalul ne ko bul àgg kooku xam nga ne natt am natt mënut a wees lool wa ana nag nun ñi nga xam ne nun la yàlla defal tawfeex nun lañ ko xañoon nu may na ko kon nun war a def dafaa bëggoon a dëkk mënu faa dëkk nun mën nan faa dëkk kon te mu mën a dëkk ga moo na ko fàggul ban mën faa dëkk ndax loolee ñu ko teg bu ko faggutoo ñu teg ko njabootam te du ko mën a faj ndax la muy jaayanteeg boppam moom lépp ëllëg la waaye du tey kon nun ñii nga xam ne am nañ tawfeex loola ñu ko xañ ñu may na ko war nañ koo xam te sant ko ba nit mi ñu jóge Tuubaa jóge waa Njaaréem di ñibbi si Tuubaa tànkam jaaratu Tuubaa 1895 ba 1927 ji ñibbisee tànkam jaaratu fa waaye daf ne woon Cheikh Moustapha yoonu yiw yépp kat Tuubaa la jëm waaye la koy tax a agsi kat mooy ngeen yóbbu ma fa te taxawalal ma jumaa ja waaye yoon yi baax yépp li am Tuubaa la jëm si waaye lay tax nag yooyu yiw yépp yu baax yépp agsi da ngeen may yóbbu Tuubaa taxawalal ma jumaa ja Cheikh Moustapha ci njàmbaara ma pëstee fa ma ko dogoom mu def ñaar yooyu yépp andi ko Tuubaa te xat dëmmut fondation di jumaa ji li sëñ Matal doon wax léegi dañ na ca lu ne condition yu ne tubaab yi teg nañ ko li ma doon wax ci njàmbaaru Cheikh Ibra Fall ba Cheikh Moustapha woote ne tubaab yi dañ ma ne nangam la ñuy fay te nangam jooju kat xam naa ni sëñ Tuubaa am na lu ko ëpp waaye dajewu fi kon war nañoo seet nu koy faye mag ñi kenn ku nekk joxe ab lim ne moom nangam lay joxe ci aw nit kenn ku ne joxe ay nag ndax dañ ne Cheikh Moustapha bi seet da nga leen rayal ay nag toggal yàpp la ñuy lekk ñu koy gas te bi seet da nga leen di fay Cheikh ba ne Cheikh Moustapha loolu yomb na sa bàyyi moom nit ñi nañ jaayante kenn ku nekk joxu nit ñooñee ñuy fay tubaab yi ñooy taxaw kenn ku ne ñu jox la aussi bi ñu lay fayee tubaab yi dañuy contrôle bu ñu wàcc jotee ñooy ñëw contrôle ba xam Cheikh Moustapha mi ngi leen di fay wala fay ñu tànn ci mag ñi ñoo xam ne ñooy fay tubaab yi di témoin ku ñu fay ñu bind ñu daje Cheikh ko dajal leen ñu waxtaan ñu ne léegi li ñuy def mooy képp ku ñu fayeeti bu ngoonee ba sàngam na fa jëm ñëpp dañ déposé fa lañ leen fay bu subaa loolu lañ jëlaat ñu fayaat leen nga xam ne benn xaalis boobu mooy tourné ba liggéey bi ak ca tubaab yi mënuñoo xam loolu nga xam ne bis set li ñuy fay lenn le li ñuy fay buñ noppee kenn ku ne buñ la fayee rek yow da nga daal def sa poste ne ci yàlla waaye ñoom ñëpp xam nañ fa ñuy daje sotti ko fa buñ ko fa dajee sotti ko bu subaa ñu war a fay si bu waxtu fa jotee dañuy demaat jël xaalis boobu ñëw fayaat leen benn xaalis bi lañ leen fayee ba mu jeex loolu mooy xel ma rafet ak pas-pas bu mat ñu taxawal ca loola ba jumaa ji taxaw ba dëgër Cheikh Moustapha wàccub liggéey ñu ne jumaa ji du àgg
Cheikh Mamadou Fadel def ci pëstéef ittee ñoom ba xëy jiite ko julli ko ne dem ci baaxul sëñ woo ko ne ko mu ngi nii noppi nag fii nag lañ toll buñ ko weesoo weesu ko muy bayitam yooyu mu ca defoon ba mu ca weesoo yi ñëpp xam nañu weesu na ko ndax si ñëpp laa dolli na ko nga yeesal yam am mu mel ne nag lu fa taxaw taalibe rek fa taxawal te pas ak jom képp lañ ko taxawale pas ak jom joojee ne wowuñu ko ëpp la ndax ñu leen ëpp ay moyens lii ñu am nii ñun suñuy maam amu ko woon suñu yooyu amuñu ko woon ci néegi ñax lañ daa dëkk ab tool la ñuy xëy kenn koo xam ne mooy yii nga amuñu ko woon te yow loolu yëpp kenn ku nekk mën ngaa seet ba ngay jógee fa nga jógee di ñëw ci réew mi fa nga toll ak bi nga ñëwee fi nga toll te jàpp nañ mën a ñëw ci réew mi kat bu ko tayal bi sëñ Tuubaa amee sëñ Tuubaa ko nooyal bañ mën ko am kon lu ñu fi jël war nañ ko delloo sëñ bi doonte nag yéen a ngi ci ndax nekk ngeen ci nekk moo tax jataay bi mën a am moo tax kër gi mën a am waaye nag ñu bàyyi xel dëkkam bee nga xam ne moo ko gënal fépp gënal ko lépp moo ko gënal fépp gënal ko lépp kon nun taalib bi yëpp nañ gën a pas am yeesal suñu pas-pas te xam ne kat dalaa wax ne man de du ma nax kenn waaye kenn du ma nax ku sukk jébbulu jox ma sa bopp àddina àllaxe damay bënn gaal damay yett gaal bënn ko tëj ko denc ceebi ja loo ma def ma tàbbalal la ko ci biir gaal ga ci bën bën ba boo ëllëgee bu ñëpp teewee kenn ku ne ma jox la sa gaal jox la si ceebi ne dama ubbil sa bopp seet ba xam boo ubbee loo ci fekk santal yaa ko ci defoon loo ci fekk bu ma yeddul sa bopp yaa ko ci defut loolu moom wax ju leer nañ la kon lu waaye dawalu ci sëñ mënoo ko ci am kon noonu suñu lépp nan ko jox sëñ bi ndax bi muy dem ci géej gi kat bëgg na am képp taxoon mu dem ci géej gi waaye bi muy dem moom li ñu am lépp ci yàlla am na ko waaye nag sowenu rammunu ñu am jàmmi àddina ak jàmmi àllaaxira loolu la ko taxoon mu dem ci géej te kat xéewal yii sëñ Mbaye doon wax léegi ci wax ba yiti sëñ Moussa Kay ak yii ñuy gis yëpp di ko xéewloo àddina ba jàpp ne mooy xéewal yi sëñ bi daa waxoon ci njëriñam ne feewe yi de dañoo jàpp ne xéewal gi ñu gis di ko xéewloo mooy pay gi te man mi doon liggéey sax fay yooguma ba leen di fay lii du ak pay mbakki xéewal yi ni mu bawee ni mu tasaawoo lii bu du pay lu mu doon mën leen du pay ana lu ñu wax ci ñam wu naaw a neex bu baxee xeeñ mu ne loolu rek la taxoon may liggéey bi ëllëg a taxoon ndab nag buñ ko duyee bu toowee dana fees xam mbatit jëttoo fees moom mooy xéewal yi leen bëgg a beewloo waaye la taxoon may liggéey moom ëllëg la ndab la ubbeeguma ko ëllëg laa koy ubbi daane ana seen teraanga ji nag nu mu demee ma wax leen lu leen ko may ñu ne waaw mu ne ñu ne ko bëgg nañ ko wax mu ne ngërëmul yàlla li ma taqoo mooy def ku ma sopp yàlla teral la ngërëmul yàlla li ma taqoo mooy def ku ma sopp yàlla teral la képp ku sopp sëñ Tuubaa da nga am teraanga àddina ak jox àllax damay wax ne sëñ Tuubaa waxuma la nun ñu koy topp yaakaar ko waaye ku di jullit te bëgg ko soppal bëgg ko rek boo ëllëgee moom da nga texe te loolu moo ko bind wàccul la si yuhibbuni abyaddu yawma wujja suhada tabyaddu bis ba nga xam ne képp ku ko sopp bis ba nga xam ne ñi suhadaaw yi nga xam ne ñoo dee ci xaw seen xalkan day leer da ngay bokk ci ñooñu yow mi sopp sëñ Tuubaa waaye nag safaan bu may safaan ba saqaawu man lam yahwani xat kuttiba fii lawhika la si yufidul kuttiba képp ku ma sopp sag texee di bind nañ ko ci lawhul mahfuus sa deesatu ko dindi kooku nag diggam ak boromam la ndax sëñ bi dafa wàcc lépp musta am soxla ci àddina musta am soxla ci njaboot musta am leen ne daal yàlla di ko jaamu fu ko kenn jaamawut di ko jaamu nu ko kenn jaamawut suñ borom ne ko damaa am buntu mooy yonente bi sallallahu alayhi wasallam dala ne yàlla ala muhammadin demal ca kee mooy saa buntu nga jaar ci moom mu koy liggéeyal ba kooka waxaadi ni muhammad li sama di wammataat ko andi ko ne ko kii loo ma santoon ci moom loo ko santoon ci man def na ko ba def lu ko kawe kon nag sab jaam a ngi nii man nag lu ma amoon jox naa ko li ci des nag yaa des ak moom suñ borom ne ko man mi amul fu ma yem nag nañu kon ma tàmbalee moom nee na ba may fay itam ba ma nee loo bëgg sëñ bi ne dama ko ne man aw ma bëgg ahbabtu rabbaana yow dong laa bëgg mu wax moo ko ba mu ñett yoon nee na mu ne ma mënoo ñàkk loo bëgg ndax bu du yow di sa njaboot sëñ bi nee na ma ne ko kon de gannaaw ndigal la sa ndigal kenn du ko delloo kon danaa bëgg waaye du ma bëgg ñaar yi bëgguma lu nit mas a am bëgguma lu nit deeti am bëgguma lu nit mas a am bëgguma lu nit deeti am loo may jox doo ko jox kenn te loo ma ko sax doo ko jox keneen suñ borom ne ko am naa loo xam ne bu ma bindee ba tey mosuma koo jox kenn te su ma la ko joxee dootuma jox keneen suñu éwi bu sama wayju bis ba mu koy nettali lay jamonoon màggalu Tuubaa mu ne loolu de xam naa ne màggalu Tuubaa gi moom ca la bokk waaw ndax benn bis boobu moom sëñ bi donc am ci kaw suuf te keneen dootu ko am màkk gi nga xam ne fa la lislaam wàccoon ren ji ajuñu te Tuubaa nga doon màggal dama leen ne tawat jii ñuy wax ko naa moom daa feeñal sëñ Tuubaa kenn sëñ Tuubaa la feeñal
ndax fu muy jafee ak lu mu jafee rek sëñ Tuubaa ñooñu bokkuñu ci loolu nag mooy la mu waxoon ne bis dana dem ba àddina sépp xam mooy kan loolu nag ci lañ toll kon nun ñi yàlla defal tawfeex nu ànd ak sëriñ bi te kenn faggulu ko sa bopp ku ne da ngaa judd sa fekk sa biir sa sëriñ bi waaye kenn ku mën a fàggu sa bopp amut waxoon na mag ñi ne leen ku fi ñëwut bu leen ko yedd man dama doon tànn samay ñooñ ku ngeen fi gisul dama ko tànnale wut kon ñu am tawfeex mu tànnal war noo sant yàlla sant sëñ bi kon nan gën a farlu gën a am itte gën a am pastéef ci jox suñ lépp sëñ Tuubaa ndax koom kat nee na woon ñi ma yaakaar ñëpp suñ faatoondoo woon ci senn saa ñu dugal leen bàmmee senn saa mën naa leen a nangoondoo ñoom ñëpp ca senn saa sa kenn ku ne day def ne yow laa njëkk nangu waaye nag ku ma ci nanguwut la teema nangu la du ci man ci yow la bu mu ko waxee am na naaw gànnaaw boo xam ne da ko mel ne ku ko xaw a sikk ndax loolu sëñ bi wax jaaxal ko nu mu mën a amee sëñ bi nag xoolal jant bi buy fenk fépp lay fenkandoo àddina sépp koy gisandoo ka man loola mënul leneen ka ne Màkka ka nekk Tuubaa ka ne Njaaréem ñëpp bu jant fenkoon ñoo koy gisandoo te benn jant la kat du dëkk bu nekk jantam benn jant dong la xanaa ka man loola mën na lii kon sëñ Tuubaa moom du ku ñuy xuus ba man koo jeexal du ko ñuy xam itam ndax daf ne woon ku dul yàlla ak yonent bi xawma menn mag ci mag ñi ko ñu wax sëñ Abdou Karim Touré ne ko man de moom am na lu ma xam ci yow mu ne ko loo xam ci man mu ne ko su dutoon yow de man na maa waat ñun ñëpp sawar la ñuy dekkee bu ëllëgee mu ne ko loolu de moom sikkuwut loolu de moom sikkuwut liggéeyal ko li ci ne suñ mat Lamin Jóob Dagana nee na ñëw naa fekk mu yawaay aw yaram moom di def ñi kanam suñ bi nag xam nga lu ma jubloo mu ne ko suñ borom bi ma waxee li nekk ci liggéeyal ma dama ne woon siiw sama jëmm ci di ñaar ba jenn ji liggéeyal ñu ci des ginnaaw mënut a doon ñaari jëmm nag moo tax may bàkkeelu ci jëmm ji mas naa nekk ci Njaaréem ba guddi mu génn am ci mag ñi ku mu fekk ci bu fekk suñ mag ñi daawuñ nelaw guddi dañ daan toog ci bunt bu ne ndax bunt bu xamuñ bunt bu muy génn am bunt bu mu génn mag mu fekk ma jox ko satala gi mel ni ku génne aw tàngaay bu metti di waaxu mu tàng mu topp ko ba dem ba mel ni kuy génn Njaaréem dégg ci ay armeel la jëm si mu dugg ci armeel yi taxaw di ko wër ba yàgg ma taxaw daan ne ko ana kii mag mu ñuy wax suñu Amar Diba mu ne ko xanaa ñuy suul fii kenn ku mas a liggéeyal wala ku mas a liggéeyal ku mas a liggéeyal nekku fi loolu de mbàkk sama kumba mu ne ko fii de ku mas a liggéeyal nekku fi ku mas a liggéeyal ku mas a liggéeyal nekku fi ndax bu ñu fi nekkoon yuuxu duñ ko yuuxu te seen yuuxu yoo taxoon mënumaa nekk sama kër ga ba tax ñoom laa doon xetli si bi ma fa tegee sama tànk lañ leen jéggal suñu Amar Diba ba mu xëyee ba mu laajee ñi dëkkoon Njaaréem dañ ko ne foofu mosuñ faa suul jullit buñ xam séeréer su tubb lañ fa daal suul benn jullit buñ fa suul amut kooku nag ku yàlla booleeg moom waa nga xam li nga am kon nan xam li am te buñ ko sàggane yàlla na nu sëñ bi dimbali yàlla na nu suñ borom dimbali gin nuy sëñ Tuubaa yàlla na suñ lépp di sëñ Tuubaa li ci des nag mooy ñaan yi ngeen di sàkku ci barab bi ak li ci aju xam naa lépp delloo ko ci loxo sëñ Tuubaa sëñ bi tax ngeen di ñaan te sëñ bi tax ngeen di sonn yàlla na fa ci seeni aju addina ak àllaax waq di xawaaiji lasina daamu fi xidmati wa ahlahu maawama loolu moom ñaanal na ko ñu koy liggéeyal te yéen a ngi koy liggéeyal kon baye boo ngeen xam ne faj aaju gi sëñ bi moom fàggu na leen ko njëkk tey li ci des sant rek lañ doon def ak bég ci liggéey bi liñ fi fekk ngeen doo ko doon ko doxe bu dee Touba Ca Kanam it sant rek lañ ci def ci niñ fekk mu doxe ko ba ngeen jiitu ci soññee dafa mënta ñàkk li ci des nag fam nañ lépp jox ko sëñ bi yàlla bu suñ dara génn sëñ Tuubaa tey ak ëllëg lépp lu ci waaye bëgg lu mu ci yóotu lu mu ci mébét tey ak ëllëg yàlla na ko am na mu ko bëgg ci bàkki sëñ Tuubaa loolu daal mooy wax ji ñu ngi sax yàlla na ko sëñ Tuubaa nangu bàkki sëñ Tuubaa jërëjëf wajalilaahi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri man abaat